Maba Jaxu Ba mi ngi juddoo dëkk bi ñu wax Tawakkaltu 1809 Maba Jaxu Ba faw nit ñi xam ko il faut nit ñi xam kan mooy Tafsir Maba Jaxu Ba moom mi ngi tudd Mouhamadou Ba yaayam tudd Jaxu Jëy xam nga Saalum naka jekk ci sa yaay lañ lay toftalee moo tax ñu ne ma ba maa bi mooy Mouhamed ak Ba bi mu sant kon Mouhamadou Ba doomu Jaxu Jëy ñu naan ko Maba Jaxu Ba papam mi ngi tudd Moodu Njoogu yaa ngi dégg Ba Moodu Njoogu Hampaate Ba waaye Mouhamadou yaa ngi dégg Hampaate Ba la tudd moom Maba Jaxu Ba mi ngi juddoo dëkk bi ñu wax Tawakkaltu 1809 bi mu demee ba xaw a dëgër tuuti papam commencé koo jàngal alxuraan ci papam la commencé jàng alxuraan moom Njoogu Hampaate Ba bi mu jàngee alxuraan ba xaw a xàmmee tuuti mu gis ne dëkk ba képp kuy julli ñemewoo julli ci kanamu ceddo yi jamono jooju noonu ñoom jërë ba maroon ñoo fa nekkoon buuru ceddo yi dañuy bañ ku julli ci seen kanam képp ku julli dañuy jàpp dóor la bëgg a dee amaat na sax ñu rey la ñoom papay Maba Jaxu Ba nag ak sëriñ ya fa nekkoon ñi ngi daan jàngale alxuraan waaye daawuñu julli ci kanamu nit ñi ci mbedd ci biir néeg la ñuy dugg tëju pour mën a julli seen julli bi Maba xaw a xàmmee fekk mi ngi nekk xale bu ndaw boobu peut-être ay 11 ans 12 ans la am mu ne waa papa lii nag mu ne ko doom bu ma indil problème lii daal lañ fi fekk nii lañ koy doxalee bi papam gisee ne daal Maba Jaxu Ba ku nar a dëgër bopp la nar a doon mu jël ko nag yóbbu ko dëkk bi ñuy wax Longoor fële ca Jolof ci sëriñ bi ñuy wax dégg nga Babacar Mbay moo ko jàngal alxuraan mu nekk fa ba tari alxuraan ba màgg fa ba jàng xam-xam yaa ngi dégg ba dégg nga takk fa sax soxna 1827 bi nga xamee ne papam génn na àddina moom Njoogu Hampaate Ba bi mu génnee àddina mooy papay Maba Jaxu Ba ñoom rakki dégg nga Maba Jaxu Ba yi ku ci mel ni Abdoulaye Wulimata Xuma nga xamante ne moom mooy maami ñoom sëñ Abdoul Aziz dégg nga Junior Al Amin nga xamante ne rakku Maba Jaxu Ba la waaye bokkuñu yaay 1810 la judd moom Abdoulaye Wulimata Ba ak ku ñu wax Mamour Ndari Ba ñoom ñaar ñu ne kat ñun dañu jëli suñu taaw papa muy Maba Jaxu Ba jëli ko Jolof indi ko fii balaa suñu daara woyjur bi fay ndax nekkoon na borom xam-xam bañ ko jëlee indi ko ñu gis ne kii ku dëgër la dégg naa ka fa nekkoon sax moom mooy jëre ba maroon mooy buuru kii bi ceddo yi bi mu gisee ne sax Maba Jaxu Ba bii ku nar a amee ay mbir la sax da ko woo ne ko dama laa bëgg a def ministre nga yore nangam ak nangam ci dëkk ba Maba Jaxu Ba ne ko man soxlawu ma nekk ministre man li ma bëgg moom mooy jàng ak jàngale nekk ci sama daara way jur bi Maba Jaxu Ba moomu nag gaañ yi daal di koy def nag mu nekk ilimaanu dëkk ba boobu mi ngi dëgër këj di soog a am ay 27 ans 28 ans yàlla dogal nag am dëkk bu ñu wax Nanjige foofu tamit ci biir Saalum la bokk te loolu yëpp mi ngi nekkoon ci lan ci gouvernement wu Jëre Ba Maroon moom may wax noonu mooy buuru ceddo yi mu amoon fa ñu doon julli juma ku ñuy wax Maseydu Birane moom mooy imam ba ku ñuy wax Umar Soxna Ñaan moom mooy sëriñ daara ba ak 50 xale yoo xamante ne dañoo mokkal alxuraan ba bind ko ba ñuy julli juma ceddo yi fekk leen fa rey leen ñoom ñëpp ndax dañoo julli ci kanamu nit ñi li histoire boo xamante la Sénégal ñëpp ko xam fi ñu toll nii fépp ci Sénégal wala ci Sénégal bi ñëpp a ngi julli juma te kenn sañu leen a laal dañuy dem sax ba baare tali te kenn sañu leen a laal te loolu histoire bii may wax nii yaa ngi dégg ci la jugee moom mooy xare bi may waaj a ñëw si nii ci la jugee bi ñu reyee ñooñu ñoom Maba Jaxu Ba dem jaale ji te dañoo rey ñooñu am ñuñ jàpp prison Maba Jaxu Ba dem xeex ak ñoom ba génne ñooñu noonu prison yi ñu leen jàppoon waaye loolu première xeexu Maba Jaxu Ba boobu dajeeguwut ak Cheikh Omarul Fuuti parce que Maba Jaxu Ba dafa juddoo ak dégg nga rawxaanu Cheikh Omarul Fuuti mu dégg jaloore yi Cheikh Omarul Fuuti def mu ne kii il faut mu daje ak moom bi Cheikh Omarul Fuuti jugee Makka 1846 ba dem Gambie ba ñëw côté fi ñuy wax Kabakoto dégg nga Maba Jaxu Ba daal di fay dem ànd fa ak rakkam ji ñuy wax Mamour Ndari Ba bi mu fa demee Cheikh Omar xool ko
ne kii daal laa fi woon mën a jox tarixa tijaan yi mu daal di ko jox tarixa tijaan kon boobu la am ndigal ci Cheikh Omar Foutiyou 1846 la am ndigal ci Cheikh Omar Foutiyou donc bi nga xamee ne mbir moomu noonu am na Maba continuer di xeex ak gaañe biñ demee nag ba 1863 fekk tamit Lat Joor mi ngi nekkoon dégg nga Kajoor doon xeex foofu noonu ak tubaab yi parce que benn slogan la yoroon moom mooy gan du tabax parce que tubaab yi dañu ñëwoon bëggoon a téye nit ñi noot leen ne dañuy def lii Lat Joor bañ loolu Lat Joor it bi mu amee 16 ans ci lañ ko tapp mu nekk lan mu nekk dammeel mu nekk dammeelu fan dammeelu Kajoor Lat Joor moom mooy le seul dammeelu Kajoor boo xamante ne santut Faal Jóob la sant li ko waral loolu xam naa ne histoire bu gudd la loolu bu ñu demee ci histoire Lat Joor incha allah dañ ko expliquer waaye at bi nga xamante ne ci la dugg néegu góor ci lañ ko xarafal at boobu noonu ci lañ ko samp dammeel yaa ngi dégg foofu noonu ca Kajoor Lat Joor moomu noonu la moo ko indi ci Maba Lat Joor dafa xeex ak tubaab bi ca Kokki yaa ngi dégg xeex ak tubaab bi ca Loro xeex ak tubaab bi ca Mexe xeex ak tubaab bi ca Louga xeex ak tubaab bi fu ne Lat Joor moomu bi mu xeexee ak tubaab yi mu am fu ko tubaab yi mëne mu dégg ne Maba Jaxu Ba mi ngi dégg nga mi ngi waajal xeex te fekk Lat Joor boobu dem nañ ba jël nguuram mu ne xaaral mu ñëw ci Maba Jaxu Ba pour Maba Jaxu Ba dimbali ko ñii ne dafa ñëw làqu si ñii ne dafa wuti doole woykat yi dañu wax ne jàmbaar dagul waaye dafa wuti doole loolu moo jëlee Lat Joor Kajoor Jolof ñëw fan ci Maba mais dafa am beneen lien tamit bu ko booleeg Maba parce que Maba yaayam Jaxu Jëy waa Jolof la mbokk la ci Lat Joor mbokk xaqan la ci Lat Joor mu ne nag xaaral ma dem nag wuti wallu ci Maba waaye nag boobu moom mi ngi ci ceddo gi moom ak Alburi bu Njaaja Njaay nga xamante ne moom mooy dégg nga buur ba Jolof kee moom mooy dammeelu Kajoor kee mooy buur ba Jolof il faut que tam ñu xam tur yi yaa ngi dégg expression yi turi buur yi ñee ay Farba lañ ñee ay nangam ku ci nekk sa nguur dañ ko tuddee Alburi moom moo nekkoon lan buur ba Jolof bi nga xamee ne ñëw nañ ci Maba ñu ñëw ba ci benn dëkk boo xamante ne moom moo xaw a jege tuuti ak Tawakkaltu dëkk bi nga xamante ne foofu la Maba Jaxu Ba nekkoon Lat Joor daal di yónni Demba War Sall ne ko demal nga ne Maba ne ko dama ñëw pour jàppale ko ci xeexam bi yaa ngi dégg waaye tam dama ñëw pour mu jàppale ma pour delloo ma sama nguur fële ca Kajoor bi Demba War ñëwee ci Maba Jaxu Ba ne ko man xeex bii may xeex képp ku nekkul jullit du ci jàpp d'ailleurs sax yaa ngi dégg ñañu rey 50 personnes yooyu yu mokk alxuraan rey leen ak seen sëriñ bi ak seen imam bi man dama leen a bëgg a fayul te dama bëgg képp koo xamante ne dafay ñëw ci jihaad bi dafay fekk na mokkal alxuraan bu bind ko loolu waraloon Lat Joor daal di woo kilifa yooyu yëpp kilifa yi dinaa tudd seen tur benn par benn mu ne ko comme que yow nag ceddo nga man d'accord ma nga ñëw ci man lu dul ne ci ñaari charte benn bi moom mooy da ngay tuub dugg ci lislaam yàgg sa mbooloo beneen bi mooy boo ñëwee damay dindi sa jubb yi dama lay wat Demba War daal di ñëw ci Lat Joor ne ko moom de nee na condition bi ngay àndee ak moom mooy da ngay tuub dugg ci lislaam waaye tamit daf lay wat Lat Joor ne mukk sama jubb yi du ma ko wat te du ma dugg ci lislaam Demba War xam nga dafa muus Demba War ne ko nangul rek soo duggee ci lislaam ba mu delloo la sa nguur nga nekk ci li nga nekkoon Lat Joor naa wax nga dëgg mu ne ko nangul mu wat la mu ne ko wax nga dëgg ci la ñëwee mu daal di koy wat tuubloo ko tuddee ko Cilmaxa Jóob au lieu de Lat Joor léegi nag tubaab bi comme dañ doon topp nag Lat Joor gouverneur bi ñuy wax Pinet-Laprade daal di yónnee commandant bi ñuy wax Sabatier tubaab la kooku moo doon topp ñoom Lat Joor bi ñu xamee ne Lat Joor ñëw na ci Maba moom commandant Sabatier daal di ñëw ci Maba ne ko yow jotoo ak ñun dara parce que xam nañ ne l'islam ngay défendre yaa ak ceddo yi ñun suñu nekku ci waaye Lat Joor mii nga làq suñu noonu la te képp ku làq suñu noonu rek suñu noonu la
jox ñu ko ñu yóbbu ko Maba Jaxu Ba ne ko xaj sax su ñëwoon fii ci man làqu dinaa ko raay waxuma la nag nit koo xamante ne dugg na ci lislaam dara laa leen joxul. kon nga xam ne Maba Jaxu Ba l'islam pur dégg nga la doon défendre. commandant Sabatier ñëw wax ko Pinet-Laprade ñu ne bon boobu Pinet-Laprade moom moo nekkoon gouverneur bu nekk Gorée te boobu Gorée moom moo nekkoon kii bu gën a mag te moom commandant bu mag la woon général bu mag la woon moom Pinet-Laprade mu daal di dajale nag xare ñëw ba Kaolack boobu ndeysaan Lat Joor Maba Jaxu Ba mi ngi yónni woon ki ñuy wax Alpha Bokar Kane moom moo doon topp moo doon espionné tubaab yi liñ nar biñ demee ba Kaolack ba def seen réunion ci la Alpha Bokar ñëw ci Maba na ko gars yi ñi ngi ñëw fan yii rek quelques jours boobu fekk na nag Maba Jaxu Ba woote woon na boobu avant tubaab yi di ñëw woote woon na fu ne ci Sénégal li ko wuyu si woon ëpp na 1000 familles 1000 familles laa wax waxuma la 1000 personnes de 1000 familles ñu jógee Bawol jógee Kajoor jógee Waalo jóge Fuuta jóge Casamance jóge Gambie 1000 familles am na ñu wax ne 62 lañ fa ñëw ndax bu ñu nattee juddu maam Thierno Birahim Mbacke 62 wala 63 ca Porokhane am na ñoo xam ne ñu ne 63 la fa ñëw waaye ala kulli xaalin moom avant 65 le 30 novembre 1965 ci la xare bi may wax ni xare bu mag bi nga xam ne Lat Joor ma waraloon tubaab yi bokk ci yaa nga dégg te moom mooy Pathé Badiane loolu mi ngi nekkoon le 30 novembre 1865 kon avant boobu lañ ñëw bañ ñëwee sax dafa leen a jox kenn ku nekk dëkk boo nekk mu jox Serigne Ibrahima Thiam Kellel mu jox ko dëkk bi ñu wax Thiamène Waalo jox maam Mouhamadou Niass ñu naan ko Mamadou Ngadia Niass muy waajuru Alxaaji Abdoulahi Niass mi ñuy wax mu jox ko Niassène Waalo mu daal di jox maam Mor Anta Sali Porokhane gii nga gis ñu nekk fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk fa donc plus de 1000 familles ñoom ñoo ñëwoon ci biir xeex boobu noonu dégg nga Lat Joor tamit bi muy ñëw di wuy si indaal na 300 personnes ak ay lieutenant yu bari ñoom ñëpp ñëwoon nañ kon Maba Jaxu Ba maanaam yitte wu mu def ngir yëkkati leen l'islam kam moo ko taxoon a jóg ceddo yi kam moo waral mu xeex ak tubaab yi Lat Joor waaye keroog bi nga xamee ne tubaab yi ñi ngi bëgg a ñëw ba Bokar Alpha Kane wax ak Maba ne ko ñii dans quelques jours dans 5 jours wala dans une semaine dinañ ñëw Lat Joor dafa wax Maba ne ko dama la ko ñaan rek ngir yàlla ak doon gi nga doon sama kilifa nga bàyyi ma man ma gérer xare bi mu ne ko lu tax mu ne ko parce que yéen xamoo leen tubaab yi xam nga yéen ceddo yi gën doon xeexal tubaab yi nag man xam naa leen xeex naa ak ñoom ci Looro xeex naa ak ñoom ci dégg nga Louga xeex naa ak ñoom ci Mexe xeex naa ak ñoom ci Kokki xeex naa ak ñoom fu ne ñoom ñi ngi yore ay seetu yoo xamante ne ay gisukaay yoo xamante ne buñ ko ne nii maanaam longoor lay wax buñ ko ne nii dinañ gis ni ngeen toll yëpp waaye itam ñi ngi yore ay fetal yoo xamante ne mi ngi tudd kanu suñ ko dóoree benn yoon lu mu gàtt gàtt dina lay 70 personnes wala 80 personnes. Abdoulaye Wulimata Xuma maami Alxaaji Abdoul Aziz Al Ibn mooy Al Amin Junior ak maam Alaaji Abdoulaye daal di indi benn xalaat ban lañ indi moo ne comme que fii dafa bëri pose côté dafa bëri ay garab nañu gor garab yi yett ko ba ñu mel ni ay nit ñu kaalal leen melal ni solo leen ay yére bu ko defee ñoom ñu parce que xare bi ci guddi la woon bu ko defee ñoom dañuy jàpp ne yaa ngi dégg ay nit lañ bu ko defee bu ñu dóoree seen kanu yi comme balaa muy chargé day jël temps bu ñu dóoree seen kanu yi balaa ñuy chargé ñun ñu songu leen loolu moo waral face à face bi am waaye ni kon tubaab bi jeexal nañ leen te keroog bis boobu bu ñu leen jeexaloon kon li ñuy wax 95% ci musulman fii ci Sénégal du am. xare somb bi mu amee ba dégg nga Maba Jaxu Ba yàlla daal di koy moom ca somb Maba Jaxu Ba ci boppam ki tax ba tubaab bi ba séeréer yi ñëwuñ jël ko kan la Ibrahima Thiam Kellel moom moo ñëw jël kooru Maba Jaxu Ba nëbb ko parce que jamono jooju dafa am benn affaire bu garaaw bu doon am tubaab yi bu ñu la reyee ba pare bu ñu reyee surtout kilifa gi
dañuy ñëw daal di ko jël dagg bopp bi samp ko ci benn kii wërale ko ci dëkk bi naan kilifa gi nga xamante ne chef baa ngi nii pour nit ñi ragal. Serigne Ibrahima Thiam Kellel moom moo jël kooru kan moom moo jël kooru Maba Jaxu Ba nëbb ko loolu te moo am ca dëkkale keroog bu ñu reyee Lat Joor tubaab yi dañ koo bëggoon a jël def ko même chose ay mbokkam ñoom ñoo ko jël nëbb ko ay fan après ñu soog ko sulli de soog ko suul fañ ko suul pour tubaab yi bañ koo jël ndax jamono jooju loolu amoon. loolu moo amoon ci jamono yi dégg nga Ahmad ibn Hanbal loolu amoon benn kilifa bi ñuy wax dégg nga Ahmad ibn Nasr al-Khuzaa'i nga xam ne bañ ko reyee buur ba dafa jël maanaam mu'tazile yi sax ñoo ko def dañu jël yaram bi daal di koy aj ca kaw 5 ans mu nekkee noonu dem ba ndeysaan dese ay yàq kese ndax loolu moo amoon ci